Balla Gaye attention ñu ngi dóorante Balla Siteu dóorante nañ non ñu ngi Balla Gaye koy topp attention lan moo xew attention Balla Gaye Siteu jàpp na ko Siteu Balla Gaye ngi dox si ko attention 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 Siteu jàpp na Balla Gaye Siteu koy dëxëñ attention Siteu yëkkati na Balla Gaye Balla Gaye jàpp na attention Siteu daan na Balla Gaye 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 attention lan moo xew lan moo xew attention lan moo xew Siteu daan na Balla Gaye Siteu daan na Balla Gaye Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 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 tarkindaa bi daan na Balla Gaye Siteu daan na Balla Gaye numéro daf ko takk Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 macha allah na ko bàyyi gars yi bàyyi xel Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 oh Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 ay wuy après nga ñëwaat xam nga ngay doyee Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 demal rek acca mi ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 ndeysaan la tristesse oh Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 oh xoolal gars yi Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 Siteu dugg na cour des grands kenn mënatu ko bañ oh Siteu moom moo daan Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 oh Siteu dafa daan Balla Gaye daf ko àgg fu sori Siteu daf ko àgg fu sori Siteu daf ko àgg fu sori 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 Siteu daan na Balla Gaye Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 donc mi ngi noonu Siteu moom moo daan ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye numéro 2 jël bu amul benn werante Siteu moom moo daan Balla Gaye numéro 2 jël boo xamante ni amul benn werante donc mi ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu ngeen gis Siteu daf ko àgg fu soree sori daf ko àgg fu soree sori daf ko àgg fu soree sori sama xel sori na oh ndeysaan mi ngi noonu Siteu daan na ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 daf ko àgg fu sori moo waral mu am loolu ci kawam
donc mi ngi noonu ngeen gis Siteu daan na Balla Gaye jël bu rëy ngeen gis noonu dañu xeex ngeen gis noonu Siteu ak Balla Gaye numéro 2 ngeen gis mu nekk jël bu garaaw Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Siteu donc gars yi mu ngeen continuer ngeen wax seen xalaat ni ngeen gisee combat bi 76 805 39 63 76 805 39 63 ngeen wax naka ngeen gisee combat bi ak Siteu doxoon Siteu ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 ngeen gis Siteu daan Balla Gaye 2 jël boo xamante ni amul benn werante ngeen gis Siteu daan Balla Gaye jël boo xamante ni amul benn werante donc mi ngi noonu Siteu daan na ki nga xamante ni si moom moo di Balla Gaye numéro 2 ngeen gis Siteu daan na Balla Gaye numéro 2 jël bu amul benn werante mën ngeen wax seen xalaat 76 805 39 63 donc mi ngi noonu wax leen seen xalaat combat bi ngeen gis noonu diggante ki nga xamante ni moom moo di kii di Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Siteu moom Balla Gaye 2 Siteu daal koy daan jël boo xamante ni si nii amul benn werante la donc mi ngi noonu combat bi ngeen gis noonu ki nga xamante ni moom moo di Siteu daan na Balla Gaye jël boo xamante ni si nii amul benn werante la ko daan Siteu dafa daan Balla Gaye jël boo xamante ni si amul benn werante donc mi ngi noonu combat baa ngi noonu mën ngeen wax seen xalaat 76 805 39 63 ngeen gis Balla Gaye ak Siteu mu nekkoon loo xamante ni si nii xëy na lu bett Balla Gaye ndax Balla Gaye xaaru ko woon waaye Siteu wan na ko ni li nga xamante ni moom moo di lii di victoire wala bëre ak ndam saxul fenn ngeen gis en tout cas yéeme na sa xel des fois dafay dem fu sori ma ne ko des fois sa xel dafay dem fu sori sa xel dafay dem fu sori ngeen gis Siteu daan ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye jël boo xamante ni jël bu amul benn werante la ngeen gis ki nga xamante ni moom moo di Siteu daan Balla Gaye jël bu amul benn werante ndaysaan mu nekk loo xamante ni lu am solo la ngeen gis mu nekk loo xamante ni si lu am solo la Siteu daan ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 ndaysaan li ñu bëri dafa leer da ngeen gis ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 dafa ñëw duggante ak ki nga xamante ni moom moo di Siteu su ko defee damay jël ki nga xamante ni moom moo nekk ci ligne bi asalaamaaleykum mbokk mi. waaw noo def. maa ngi sant bu baax a baax. maa la wa démb bi maa dëkk Ndar. ah yaa dëkk Ndar waaw nga dëgg. xam nga waxoon naa la démb. waaw waxoon nga ko moom.